maaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bokku Sénégal bokki àddina bi yépp mën naa ne rawatina bokk continent africain seen mbokk la ndongo ñox Serigne Dame Ndiaye ñu gën ko xam ci Dame Ndiaye Matlabul Fawzayni wala sax Dame Ndiaye maabaale ca tool yi wala sax Dame Ndiaye COPACEL muy coopérative pour la promotion des produits agricoles du Sénégal mu ñëw di leen indil ay kàddu yu xaw a gàtt yu jëm ci wàllu mbay mi nga xam ne moom lañu séenu ci Sénégal ak njëriñ li mën a jur. damay wax ne jëmmi Sénégal suñu borom wàccoon na ak ñun ci koom-koom bi nga xam ne def na ko fii ci ndox ak suuf ak naaj wu tàng ak gone yu war a mën a liggéey. jàpp naa ne aaya ba mu wax ci alxuraan wala xadd karam naa bani aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiiran mimman xalaqnaa tafdiilan moom day bàyyi na ci Sénégal xel bu baax a baax a baax ndax réew moo xam ne 4 milliards yi ndox mètre cube yooyu ndox bi ngi ci suuf di ndox mu neex suuf soo xam ne ba léegi 17% 20% ci suuf si yaataay ci teñ mën ko bay moom la ñuy jëfandikoo naaj wu tàng woo nga xam ne jër la nga xam ne lépp loo soxla même ba ci solaire ba ci jant bi da cay génn ak gone yu ndaw yu mën a liggéey loolu réew mu ko am waroo jëggaani li ngay jëfandikoo. fi ma gën a yëngu nag man nga xam ne xam naa ko mooy route des Niayes li tàmbalee Sangalkam ba nga yegg Bakel àll bépp mën naa ne waaye jëmmi Sénégal gépp fu yaatu la fuñ mën a bay waaye nag mbay moomu dafa laaj encadrement dafa laaj organisation dégg naa sax ñuy wax bay tudd coopérative jëkku fi amoon na fi coopérative amoon na fi 1957 58 ba jàpp 60 ay coopérative amoon na fi waaye yooyu wuute na ak yi waaye yu amoon njariñ lañ waaye dafa mbooloo mu leen encadré woon muy ONCAD Office national de commercialisation de l'arachide. ONCAD boobee muy dem ba mu yàgg mu faatu ñu indi SONAR encadré ko kon jàpp naa ne bu ñu bëggee organiser baykat yi il faut ñu jóge ci baykatu baadoolo jëm ci agriculteur te loolu la ngay mën a def mooy indi ay jumtukaay yu bees doxalin yu bees waaye ëllëg ak daba ak fas ak sareet ak machine nu fabre boo xam ne 1960 fekk na ko mu màggat ba noppi waxuma la ñu bees loolu fekkente ne ci la ñu bëgg a doxe ba léegi di mbay ma du sotti kon nag dama doon xalaat ne réew mi bu fekkee bëgg nañ ko développé daañu développé waat mbay mi daañu développé waat càmm gi daañu développé waat napp gi loolu mooy mën a tax li ñu soxla yépp ñu mën ko am te jafe-jafe du am àll bee ñu nekk mboolem borom kër boo fa gis tool ba mu am ma nga ciy dundal ay surga di ci dundal ak njabootam waaye manque d'organisation ak méthode tax na li ñuy béy lépp léegi li ci ëpp bu dee fukk juróom-ñaar ña day yàqu kon loolu lan moo ko waroon mën a encadrer mooy ñu gunge baykat yi ak matériel agricole bu doy waaye gunge baykat yi ak unité de transformation produits locaux mooy lan mooy li ñuy bay ñu di ko transformer ba di ko mën a saytu ñaari at ñetti at te du yàqu bu boobaa daañu ko mën a encadrement boo xam ne
xale yu ndaw yii nga xam ne ñi ngi dem ci géej gi ngir bëgg a liggéey te fa ñu jëm tubaab yi dong lañ fay liggéeyal waaw léegi programme ba nga xam ne maanaam ñoom dañuy jaar ci géej gi ngir dem Espagne ngir bayi tubaab yi ñu fay fekk ñu di leen liggéey loolee ñu doon doxe système boobee bu fekkoon te noonu la tubaab yi di doxe ñun waa Sénégal doxe nañu noonu est-ce que gone yi daal di génn waaye li ma gis mooy ñoom ñooñee léegi tuuñum roor nañu ak ñun ak sunu doom yooyee ñëw Sénégal laaj suuf si ñu jox leen ko ci kaw jënd moo xam nu mën a demee buñ ko jëndee ñaari at ñetti at xaalis sañ sa jot ak génnee ka moom suuf sa da koy jëfandikoo ci neneen noo xam ne dëppoowut ak denc alal ja jeex mu nekkaat ab surga ca toolam loolu ku ne xam na ne mënut a indi développement kon man li may ñaan te di ko ñaan rawatina nguur gu bees kii fi ne mooy nañu delluwaat ci ñaay nañu delluwaat ci jéeri nañu encadré seen baykat yu ndaw yii loolu de buñ ko defoon maanaam dana doon tawféex goo xam ne fii ak ay at buñ dee wax autosuffisance alimentaire day fekk na baykat citoyen lambda ba moo jóge ci di mën a am fukki bërigo cem at ba yegg ci juróom-ñaar fukki bërigo bu boobaa autosuffisance alimentaire boo xam ne national lay doon waaye jël ay agrobusiness indi leen fi fab suuf si jox leen ñoom ñu waroon a bay maanaam indi ko ci réew mi jaay ko mu nekk njëriñal réew mi ñu bay ko ba noppi transporté ko yóbbu ko bitim réew te bu xaalis boobu demee du dellusiwaat wala ñu bay ko di def concurrence ak xale yu nit ñu ndaw ñun baykat bu ndaw bi bu ñu dajee ca marché ba maanaam ñoom seen kilo pomme de terre dikk leen ñaar fukki dërëm baykat ba moom kilo pomme de terre am dikk ko juróom fukki dërëm wala ñeent fukki dërëm ak juróom ñoom ñu wëlbatiku di ko wanteer fanweeri dërëm baykat ba topp si leen ndax mënut a ñàkk a jaay loolu day daaneel baykat yi te bu yàggee ay agro business rek a fii des waaye ci des dañu yàqule kooku conseil la ba may jox ñi nga xam ne ñoo fi nekk di ñaan nag xale yu ndaw yi jeunes yi nañu dellu ci suuf si njëriñ laa ngi ci suuf si ndaxte kat bu nu xoolee ñun ñunu yaakaar ki nu gën a yaakaar ñun day ay murit di Cheikh Ahmad Bamba bi nga xamee ne tàmbali na liggéeyu jumaay Tuubaa ji daa woo Sëriñ Mouhamadul Moustapha mi taawa woo Cheikh Mouhamadul Fadal ma ca topp ñëw ne leen dem leen Touba bu ngeen demee Touba nag teg leen fa seen cummikaay waaye Cheikh Moustapha demal Taïf demal Bayla demal Tindóodi tojal tool ya andi Sëriñ Mouhamadou Fadal demal Ndindi demal Bogo demal Saam Yabal tojal tool yi andi borom Xabbaan ak Dendey demal Xabbaan ak Dendey tojal tool yi andi maam Thierno Ibra Fati kenn mënu ko 40 kilomètres carré la def ci àll Daaru Muxti bi di toj tool yi di andi ba nga xamee 1914-18 ba problème amee ca guerre ba ca France juróom fukki sàqi fukk yooyu pepp la yëkkati dimbalee ko maanaam ña nga xam ne soldat sa doon xeex ne ngir bañ ñu xiif kooka dafa maabaale mooy ki bay sa mbay ba mbay ma ñor nga lekk ca ren ba déwén ba sa meneen mbay ñor te fekk na mbay ba nga bayoon daaw jeexul maam Thierno Ibra Fati def na loolu pour teg la ci bëtal kon nañu delluwaat ci mbay mi nañu delluwaat ci suuf si waaye na leen état yi jàppale encadré leen bu ko defee ñu def ay unité de transformation yaatal mbay mi yombal ko ba noppi encadré leen ñoom baykat yi ci ñu def ay assurance ci tool yi ba nga xam ne bu yàqu-yàqu amee boo xam ne ci jaww jële jóge wala lu mën a doon baykat boobee leboon ab xaalis ca banque ba daañu ko mën a compenser waat ci beneen fànn ba du am problème ak ña xale ñoom la ko séqal loolu daal man laa ci doon jottilee wax buñ samee laaj bu ñu bëgg ma leeral la ko itam danaa ko mën a leeral na mu gën a daal incha allah jërëjëf macha allah mais mu mel ni dañoo gis Sénégal benn xeetu mbay la am muy gerte dugub yooyu noonu te ñu gis bu ñu xoolee yenn réew Afrique ay même étranger ñuy bay xeeti mbay variété lan moo tënk Sénégal ba amul yeneen xeeti variété mën ko bay waaw parce que dañoo nekk ay ñun li ñuy tuddee baadoolo ba tey dundul ay agriculteur moderne dañoo fekk siwul maanaam li nga xam ne mooy développement
danoo nekk ci ëllëg ya ak ca daba ya te war a jóge ca loola jëm ci ay tracteurs yi 4 cylindres ak 6 cylindres ñëw ci maanaam attelage boo xam ne mécanique lay doon loolu buñ ko defoon maanaam dana gën a yaatu mbayam gerte jaar-jaar la woon rek waaye kat loolu ñu ngi ciy jóg ndax boo demee ci ñaay bi liy ñor ci pomme de terre di ko ñor ci soble di ko ñor ci ay légumes ku la ko mënoon a wax nga yaakaar ne fi mu toll nii ci at yi loolu Sénégal mënu ko am waaye li nu sawar loowul mooy da ngay bay ba noppi di wër foo ko jaayee te doo ko mën a jaay mu yàqu waaye bu fekkoon te noonu booba am na ay unités yoo xam ne ay usines yoo xam ne dañuy nekk ci seen boor lépp lu ñu bay ñu mën koo transformer ba mën koo jaay loolu daañu ci sawar Sénégal lépp fi mën a ñor lépp muy arbre fruitier tàmbalee ca pomme bi ñu yaakaar ne mun fee ñor ba ci banaana ku ko werante ñëwal sama tool boo bëggee fukki bërigoy banaana ma jaay la ko léegi te ci région de Louga la nekk kon xam naa ne banaana dafay ñor man connaissance de cause laa ci am te noonee banaana di ñore noonu la fi pomme di ñore noonu la yeneen légumes yi di ñore Sénégal daal li ma la bëgg a waxal mooy lépp loo nga xam ne nit dañ koy jëfandikoo muy ñu di ko lekk maanaam lu am njëriñ la beneen bi ci des nag mooy li waral nu gën a fonk mbay war ko gën a mën a jëriñoo mooy mbay dafa bokk ci loo xam ne day jàppale doomu aadama ci wàllu wér-gu-yaram ndaxte tubaab ba dafa wax ne l'homme ne meurt pas il se tue il creuse sa tombe avec ses dents bari nañu faate ñoo nga xam ne la leen rey la ñu lekk la ñu lekk leen rey am nañu ba pourtant loola ba muy am nañu bari ñoo xam ne ba ñu nekk hôpital la leen fa jëlee mooy la ñu lekk kon li ñu lekk sell gi mi war a sell daa bokk ci loo xam ne day indi développement ci wàllu wér-gu-yaram ci biir Sénégal kon li ñuy bay muy ay OGM di ko jële ci bitim réew dina ko jaay mooy ay OGM waroon nañ ko mën a teggi teg ko fee ba indi mbay mu sell moo nga xam ne na maam ña daan dof loolu day doon yor say fas yor say sareet say xar yor say nag maanaam di dem ca àll bi di jël sa tos di ko co sotti xamuloo benn produit phytosanitaire boo bayee mbay moomu day sell set nam baax nam war a baaxee soo ko lekkee dara du la ca gaañ loolee maanaam ñu bàyyi ko xel waaye mbay moo nga xam ne la ñu def ci biir lépp tooke la nga jox ko gone gu ndaw koo nga xam ne ci juróomi at lay toll attana yëre biiram attanagul dara yeneen yi ci des nga jox ko ay jigéen ñoo nga xam ne seen doole matagul seen croissance matagul ñeneen ñi di am cancer ñeneen ñi di am lu feebar boo dégg fii rek ci li ñu lekk la jógee te loolu waroon naa mën a ñàkk ba tey bokk na ci loo xam ne lu tax wañ mën a développer mbay ak jàmm fii ci biir Sénégal ca la bokk macha allah mais ba tey mu mel ne dañuy faral di dégg suñu gouvernement yi secteur ñu war a autosuffisance alimentaire maanaam bay dunde bay boo xam ne sa biir dëkk nga koy dundee waat mais mu mel ni ku si teg programme day échec loolu lan nga jàpp mooy waral échec bi ndaw ñoo tayal a bay wala état ñu la accompagné wut ndaw ñi mënuñoo ñàkk a tayal a bay ndax dañoo gisul seen bopp ci mbay bi boo dee gone ko ndaw nga dem ca tool ya liggéey fa nangami weer te amuloo fa dara boo ñëwee doo sawar a dellu waaye ka nga bàyyi woon ci kër ga du sawar a dellu kon organisation moo manqué àll bi dafa war a am ñu leen mën a encadrer baa doole kese baykatu kese boo xam ne xamul sax fu muy jëlee aw jiw loolu du mën a sottal maanaam li nga xam ne mooy développement ci wàllu autosuffisance alimentaire autosuffisance alimentaire nag tekkiwul nga jël ay agrobusiness indi ci Sénégal di leen bayloo ñoom ñu yor seen àll loolu da ngaa déplacé rek yëf yi maanaam tubaab ba nekkoon Espagne daan bay pomme de terre ba mu yegg ci ay toolam sax laa wax ne jëfandikoo am ndoxam wëlbati ko ñëw di la ko jaay kooko lam doon def sax xëy na dana la dimbale waaye léegi dañoo bàyyi loola jël tubaab boobu indi ko Sénégal jox ko suñ suuf jox ko suñu ndox jox ko suñu gone ñu mu di leen exploité mu béy ba noppi jël mbayam moomu la ca baax mu jël ko yóbbuwaat ko Espagne moom jaay ko espagnol yi la ca bon mu indil ñu ko sànni ñu ko fii bàyyi ko fi dem yoonam te maanaam boo ko desee taxé ci war sax du ko fay di jëfandikoo suñ suuf di jël ay produits di sotti yoo xam ne fii ak ñaari at ñetti at ñeenti at maanaam jooru calle képp la ñuy bàyyi ci réew mi loolu du autosuffisance alimentaire dañoo war a dimbale baykat yu ndaw yi ba ñuy jógee ci ab ëlléer laa wax répété waat ko jóge ci ab gopp ak ay daba waaye dem ci ay tracteur waaye di mën a atelier waaye bu ñuy jógee ci seen tool yooyu waaxu ñëw ci kër gi ci seen étage la ñuy dugg la ñuy lekk lépp bu jëlee ko ca tool ba te dara du ci mën a yàqu
maanaam te loolu lu mën a lekkal lépp loo xam ne ñu ngi koy jiggaane laa wax man naa ko wax lépp lu ñu jiggaane bitim réew te di ko jëfandikoo mën naa ñor fii ci Sénégal macha allah mais mu mel ni Sénégal rawatina particulièrement Touba muy dëkk bi ñu nekk am na référence ndax gis nañ ko ci mel ni sëñ Cheikh Mbacke Abdoulaye borom dër bi amoon na ay tool bañ naan borom dër bi daana bay ceeb yu bëri mel ni dañuy dem ba loolu ñu ginnaawal ko amatuñ ko rawatina Touba gi ñu nekk ah waaw loolu danoo bàyyi suñu cosaan danoo bàyyi lu suñ Touba sant da ngaa dégg ci daara sëriñ boo nga xam ne day jóg amul njaboot ay taalibe topp ci gannaaw bi lu mu leen def loo ñu def ko nga jur tudde ko mu màgg nga jox ko yóbbu ko ca tool yow mu nangu nga bàyyi ko fa dem Ndakaaru di politique yi bàyyi ba sa daara tas nga wëlbati ko de loola da nga ca mën a am développement danoo bàyyi suñu bopp déggoo li ma wax ci départ ba dama ne Serigne Touba dafa santoon sëñ Modou Moussa sëñ Fallou ñu dem toji tool yi indi te moo ne loola bañ ko defee ba toji tool yi ca la ñu fondement jumaa ji raase ko ci yeggale ko ci peinture ko di ci julli te amuñu bor macha allah loolee nag buñ ko defoon continuer ba bisu tey bii lu ni mel dana lu ko raw dana am te loolu ba muy am kat sëñ Modou Moussa da caa boole jëlee raay bi jaareem ba indi ko Touba ci xaalisu boppam ci xaalisu baykat la xaalisu baykat yi képp lañ ko defe woon booba te dara manqué wu ci woon booba nag barkeel dafa daan am ci biir liggéey bi sax ndax moom boo bayee mata muy ñaar kilo wala fanweer faxa wala mata maanaam muy fanweeri kilo da nga ci mën a yor kër tey nag da ngay gis ko bay ñetti bërigo ñeenti bërigo juróomi bërigo waaye du am barkeel ndaxte coono ba mu ca war a def ak yéene jëm ca anam pas-pas ba mu ca war a am da ko du mën a am na mu waree loolu mooy li nga xam ne moom moo ñu indil ay jafe-jafe loolu lépp nag manque d'encadrement baykat yi moo nu ko waral ñoom nag li leen dal ci loolu mooy dañoo àndut nun baykat yi dama ne nañu booloo nekk benn chauffeur si ci Sénégal boo leen laaloon syndicat chauffeur si jóg taxaw tey sax boo leen laaloon ñu jóg taxaw ñay jàngale boo leen laalee ñu jóg taxaw yaa ngi dégg de maanaam ñëpp koo boo xam ne mi ngi toog ci Sénégal di liggéey ba mu des baykat yi rek ñoo tasaaroo ba ñu leen jëfandikoo mais ne am na kuréel yu taxaw ne ñoom ñooy aar baykat yi gis nañ ko aar suñu tool yi aar ak yeneen kuréel yoo xam ne état saa yi waxtaan ñoom lay woo ñu waxtaan ak ñoom waaw mais loolu nag moonu rey baykat bi dëgg dégg naa sax am ko wax ne mi ngi dem ci tool yi mi ngi gis tool yi foofu mooy bureau mais gisul dëgg baykat yi gisul dëgg baykat yi baykat bi da nga koy fekk ci tool bi mun ànd ko ñaqam nga laaj ko maanaam wala ñu def état généraux de l'agriculture bis bu ñu defoon dajale baykat yi laaj leen ñu seen xalaat maanaam bu ñu taxawee ba wax lañ cay génnee bu ko état jëfandikoo lépp dana mën a baax te lépp dana mën a am njariñ lan ngay tàggu ak cadre yooyu dénkaat gouvernement waaw ñoo ngi sant ñëpp di sant waa Wakana Haqqan ñoom ñu lu baax itam ba indi ñu xalaat bi muy lu am njariñ loo xam ne ñëpp mën nañ ci gis sunu bopp di ñaan yàlla itam lépp barkeel coono yi nga xam ne ñi ngi koy am di gëstu sëñ Ousmane ba maanaam nu mën a yónnee information yii muy ak tàmbali waaye nag bu ndee ba ci gënam daana ko gën a développé ndax man nii di wax de dama daan tukki def naa juróom fukki at ci àll bi def naa 5 continents yi li bi laa jëkk a nekk di fa bay waaye damaa toog ba mu yàgg ma xam ne mbay meeg càmm gi bu ma bëggee ñibbisiwaat ci Sénégal ca toog fi fa laay jaar 2009 ba léegi maa ngi ciy tool yoo xam ne damaa tabax kër ca biir du ma ko génn ba fi mu toll nii barki démb laa fa jóge lii may wax nii man ci laa nekk muy nekk ci tool yi te itam ku baax koo xam ne bàyyi see xat bi ma ci Daaru Muxti ba nu demee di ko sàkk ci moom ay ñaan daf ma wax ne maanaam Seex Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba ak Cerno de tool yi lañu fi bàyyil ak daara ji ci loolu lanu ngeen ma fekk ci loolu ci laa nekk ci ngeen ma fekk ma nekk kon kuy dem na leen fa bàyyi kuy dikk na leen fa fekk loolu daal laay sàkk nit ñi nañ delluwaat ci tool yi te góorgóorlu te état bàyyiwaat baykat yu néew doole yi encadré leen ñu soqali leen ba ñu mën a liggéey boo xam ne waaye bu ñu yaakaaree ne agro business mooy doxal Sénégal mooy tax ñu am développement loolu daal bu ñu ko defee itam bu ñu demee daa ñu xam ne lan doon wax ni dañ koo tudd waaye yëg si wul ci ñun maa ngi gërëm ñëpp te sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah